bai. Somo kuzen le don. Wa ki yawra kon ni ngaref way sama cousin way mais aisha yow bet nga ma de man kon da ngay dox ci wa gis nga ngali yow la roi law la chat man kon da sa sence ba wa non li ci feug jaay pare bi la ko jele rek ah sa ver ba wa mais tude na lako wa veru di ver dine no gisee tay bes bi mbek ak banex ci ko xamanteni ci sodde bi ay ak wali sak dafa yag ñu dem ba tay li am lolu mbeg ak banex lañuy am donc fierté ñu fier trop ci mom ndax kenn ku ci nek bo amé sa nit da ngay bëgg ñukoy dégg ci lu kawé té balago ndaysan xalé la dégg lu nek dund lu nek daj lu nek waye tay ji njambartem feñ na ngorom feñ na jomam feñ na fulam feñ na waye tamit nak garab bu ciéré réfété rek reñ la muy nday jak bayja kon ndayam liggéel nako ma sha Allah waye momit tourul agn bi ko ndayam di jël waye tamit kenn du baye mi nga xani fak na yoni momit ndax bu ñay di xal babal rek dom ja tax kon papa cion balago sek jerejeuf yaay jaga jerejeuf waye kep koy famille balago sek jerejeuf no gisee liggé bi VIP di def non VIP sama mbir la fofu mako mom xamu ñun wa VIP la nayo am classe non c'est que VIP dego man la mako mom man wa ma mom VIP donc VIP sama alal la kon buma gisse ngeen di propulser di gëna avancer di dem bay def li xam nga lolou dafa reuy te xam nga man mom xam nga demal man preuve à l'appui lay def man duma waxu radio non deug la preuve à l'appui xolal bo xolé fi allez bonne soirée application bi man ci ki la bok num tourati ouvrier germinal la bok non yow VIP nango rek wa batay rek no gisee tay bossu wali sek bi exceptionnel comme Michael Jackson on a vu wali sek sur le toit du grand théâtre wali sek sur le toit du grand théâtre ils ont réfléchi leur spectacle ils ont monté leur spectacle ils ont écrit leur spectacle pour la première fois ils ont écrit un spectacle avec un descriptif, un conducteur sûr, hein, et une valeur sûre qui maîtrise son sujet. Il a dompté son public. Bravo, chapeau, j'ai aimé. Merci. Djadjef. Merci. VIP. anniversaire Wali bi, ambiance bi. En tant qu'artiste. Moy sama cousin man ak mom du tay man papa cion la dal fetal tay ma am ba dem bay ligel wali kon alhamdullilah nak ndigal amu tag ginaaw tag kanam rek la yen ñi sax takaw inshallah yena jele won wali yobu ko Genève no len koy wajalaté wa 2020 inshallah ndox du bay yonom xam nga gay dañ na ay fiasco man li wax ak yow ni organisateur la faral bo xamne man may bop bi amul fiasco barki mam sharafang chaque année chaque 2 ans rek dañ koy bisa lol dina ma neex de non lay demé ba xewo ni nga def wa relax rek def déguisement est ce xam nga ma contente ma la gëna contente ma la bëgg yow ma bëgg wa VIP est ce xam nga ni duñu waxa ku dul VIP wuyul lolou motax wax ngeen ak VIP pire doomu Boubacar Diallo no gisee tay bësu wali bi contenté sama mag di rek ndax sigil na farama reew mënon na mujjé pousso bi mu reer ci ay loxom ndax boy xol mom mujjé way ci fami farama reew mënon nako mujjé mu reer ci loxom ndax mbey si ndjay de nga ci way wi nan ko li du naxé mbay bu doon naxé mbay yu du yagge ni té dina ñuy ñëpp wayagul nak c'est mon frère le prince des faramare a wayagul mam fallo koy protéger sama wa jojé gis na ni nga radja xé sen bi wa dama xawa gëcc ci senam nak pata jox ma sama bitel ya may togn
dama xawa geut ci seen wali nak parce que événement yu mag yi mi def yeb sama groupe ba koy jouer mais malheureusement day fekk ma nek à l'étranger makoy nuyu au passage Amadi Badiane sama papa sama xarit 2009 ba tay ñok wali diko defal collégraphe am musul changer chaque jour ñun lay wo nekkon nañ 10 personnes ñom su lay groupe Elhadj Diouf ñom ñep ci lañ bokkon tay staff bi matna 30 personnes lolu lepp ci progresser bu wali sek progresser ak bëgg gumu bëgg musique motax mam cheikh ibrahima fall mi mu yaakar fayé ko ci lolu yal na jammam yak longue vie à wali sek happy birthday to you mom frère de cœur chérie soxna ay dara première dame dundal ba say may di ba war deug du neex vip people ci kaw ci kanam ci lu bax tanstan dia sama gor paté ak sama sister na fofu joy kenn do am jall waaw mom la dé ma ngi ni wa tay lo nar wa lu simple rek xam nga comme que dañ ñoo invité té wali nek suma xarit sama doom nday yalla bolé ñu dama dello bum gi ci boy boy bi rek parce que yag na def premier partem yag na lool ba tay ding fi wacc ah on espère dinañ def lu simple dal dinañ def la lo xamné dal dina fexal xol sobe yalla suñu borom dama bëgg nga wacc fa ba zéro dina ko def 0 virgule xam man yaay sama way Avo ma la wax ni machallah lolou la yalla dogal kon contane na si mais di contane bu bax ci yow encore une fois waaw waaw allez bonne soirée sanse nak wa li ma sanse nak mi ni bis collection la from canada ah gay indi rek dajju paquet bi rek ma felale rek gay tital xalé non duma len tital na xalé min nañ ko ci man xam nga luñu min ci man toujours dañuy xaar fan lay gennat deug la waaw kay waaw umu tayé ñu ngi la gis nga lancer ben single waaw légui kañ lañ mëna sento album bi waaw inshallah album bi inshallah dina ñëw man actuellement dama am suyu ma nek diko liggéey da xamna ni inshallah légui mu paré comme dorna message bi fani xalé yaangi xaar après ko tab inshallah ñu jaar ci fu baax baax and ak bis collection nak bis collection from canada xana neex sama partenaire bobu wa tay buzz gis nañ buzz bi tay tak nga de lu wala lolou ah programme suñu borom la yow tamit yalla tamit limu sédélé du jeex te bo gëmé né du jeex tankal sa morom tank na nga am xol bu sét rek te yéne ñëp jam waaw wa lég lo mëna wax ci vip people tanche dañ ko xamné né sama xarit la ma estimé ko ci liggéey bi muy def muy homme de valeur makoy ñaanal jam ndax site la bo xamné né bi mu juddoo yag na yagul mais def na fi ay djego yo xamne yenen site yi defuñu ko lolou mom sañ na ko wax ndax ma ngi kay gis ba xamne amul classe amo vip do ci wax non vip high class superstar yi rek fi genn merci beaucoup allez bonne soirée ma ngi koy remercier bu baax paté momit mi ngi japp ci suñu carrière di japp ci suñu promotion bu baax merci beaucoup merci wa mais c'est normal parce que dama bëggu ñu am vé rek xam nga vé dafa am solo mo na bu ñu am vé rek ba xam nga ni vé nga toj dëkk xam nga xalé fo dëkk nga tëdd no tuddu nga tedd kuy sa yaa nga tedd micro nga tedd petit cola nga tedd iphone nga gëna tedd il faut ma yedd len rek wa no gisé tay bisu wali sek bi nga ñew def sa prestation no ko gisé tay mais xama xana bis bi dafa ala doomi bisu wali mom na ngeena sop rek difi ñew waye xam nga ni lay mel ak setané len japp mais xam nga bis bi dina ni lay mel walé xewlé wal dafa xew gis na lool ndeymaru sénégal la moy ndeymaru sénégal ba du moy numéro 10 moy ndé wax xam nga ndémar lañ wax ndémar man may messi yow yaay messi may messi way lolou de dégg na may messi moy neymar wa buzz bi num fa démé non tay tak nga dé way buzz ya xam yalla may dété né paulis am dama nga fo damay fo ni rek way vé xam xalé jigen ni amul xalé bu versé ci légui xalé yépp kenn versé tout ci ko té ko fa wa yow xam na nga vé yow parce que djem na lu xar nga bañ xamna na nga fess